jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëfati ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bile di 5M TV Sénégal di fi taataane xibaar la ca gën a fës ndigal bu jugee ci Serigne Mountakha ginnaaw gi kon mu ni Cheikh Bara Ndiaye na dakkal nag xiifal gi nga xam ni boobook léegi ma ngi ko doon def bu mel ni kon li nu mel sax daal dina koy nangu moomee dégg na ndigalu xalif bi moo waral kon ñu ni Cheikh Bara Ndiaye daal dinay kon dakkal xiifal gile. ba tey dañuy desandi rek kon ci wàllu politique bi la yoon lu ñeel nag mbiru Ousmane Sonko Habib Sy moom mi nga xam ni moo jiite conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi mu ni kon ci jamono ji ñuy waxee kon mbir mi di doy na waar bu baax a baax jëm ci lile di Ousmane Sonko ndax nag mën nañu wax ni kon ma nga ca diggante dund ak dee lépp rek bàyyi nañ ko ci loxo yàlla ginnaaw na nga xam ni noonu lañ ko daal di fekkee ba xàmmeewul kenn moomee di Ousmane Sonko. Aïda Mbodj itam daal di koy feelu rek ca wet ga daal di jooy itam ba sonn rek moom ginnaaw ndaje ba ñu amoon ak taskatu xibaar yile moom Aïda Mbodj mu ni Ousmane Sonko nag moom nañ ko fekkee foofee ca réanimation ci aljuma jile ñoom am nañ lu leen metti bu baax a baax tey jile kon taxaw nañu temb rek jëm ci xeex ngir ñu daal di koy bàyyi rawatina lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramam bi nga xam ni saa su nekk day xëy nag di leen jaaxal ndax Ousmane Sonko ñu ni kon xàmmeewul ay ñoñom xàmmeewul kenn koo xam ne rek ñëwoon na fa ña ngay wax ni kon yóbbal ba nga xam ni sax ab tàndarma la xalif général des mourides di joxe woon ngir ñu joxal ko Ousmane Sonko boobu léegi kon moom jotu ci.